ñu sant yàlla gannaaw bu ñu fekkee nag ci kaw réew mi nga xamante ne yàlla teg nañu fa programme bi nga xamante ne ñu ngi ciy jàppale këru diine yi. Te ki nga xamante ne moom laa fi wuutu jot fi def lu am solo, waaye ñu fas yéene ko wéyal. Te fii biñoo na programme bi jotagu fi woon egsi, ñu am yéene nag ni nga xamante ne noonu lañ koy wéyalee ci fi nga xamante ne jot nañ fa commencé dara te eggagul, ak fi nga xamante ne sax motal nañu fa dara te fas yéene ko continué ak ñoom ci yeneen projet ak programme ñu am. Noonu lañ fas yéene ci programme modernisation site religieux yi ak site religieuse yi ñu boole ci biñona xëy ñëw nag jàppale la ci liggéey goo xamante ni yaa ngi ci ay ati ati nga nii te def ci liggéey gu mucc ayib. Te gis nañ ko ci njaboot gi, gis nañ ko ci taalibe yi, gis nañ ko ci sa taxawaay ci diine. Te dama faral di wax ne rek fi ngeen toog di defar jaare ci diine ak ku fi mën di nekk ci président de la République ne jàppale bu amee ay citoyens model ci ñoo xamante ne bu waxeeg ñoom ñu dégg, bu leen woowee liggéey ñu wuyu si, bu leen ne lii baaxul ci réew mi nañ ko moytu même buñ ko déggul sax déggee ko ci diine. Lu ci yombal rek ci loo xamante ne woote la ci ñun te ñuy xaar askan yi ci liggéey googu moo ñu koy yombalal. Kon kuñ ci fekk dañ la war a jàppale ngir mu gën a yomb ci ñi nga xamante ne ñoo yore réew mi di ko doxal.